aussi bi mu waxee ci salon bi ne ak kisam ne day xëy di jaay da leen di jaayloo seen bopp léegi lii fa am joxe ñi ñaari numéro téléphone ne juge bi da leen woo bi mu génnee dafa woo ñooñu woo Ndeye Khady Ndiaye ne Adji Sarr woo na leen danañu wax léegi lii Ndeye Khady Ndiaye wax ko juge bi lu tax toppuñu Adji Sarr ci loolu mais c'est-à-dire dañu jël Adji Sarr def ko benn nit boo xam ne dañu naan ko yow moom pied garanti pied blindé waxal lu la neex defal lu la neex benn juge ñi mun a tëj parce que loolu c'est formellement interdit par la loi waaw kooku da nga ciy dem prison maanaam corruption de témoin loolu dañ ciy dem prison parce que xam la ñoom juge bi moo la gën a xam ak ñi ko wër ak ñiy def ak ñi wax ñoo la gën a xam ne kii li muy wax yëpp dañuy à la fin lépp ay duul waaw ñëpp noonu bi mu leen wooyee ne leen juge bi soxlaa seen numéro wax a bàggal ñooñu dañoo woo Ndeye Khady Ndiaye ne ko Adji Sarr woo nañu nee nañu wax accusé la wax la tuumaal la lii ak lii ak lii Ndeye Khady Ndiaye ñëwaat ci juge bi wax ko ne ko Adji Sarr bi mu génnee ni ma leen wax woo na ñooñu ne leen ne wax lii ak lii ak lii te sama téléphone la nekk te pourtant loolu juge bi waxu ci dara te loolu du yoon loolu normalement boo ko defee ci tribunal bi doo génnaat tribunal bi ñibbi pour wan la caaxaan yi nga xam ne ci lañ nekkee ci réew mi caaxaan yi nekkee fi mu ne dafa kenn mënu ko wax yan façon caaxaan la réew mi nekk kenn mënu la ko xalaat ci àdduna ba léegi ay di taw la ñu naan c'est-à-dire xam nga non c'est-à-dire man xawma lu xew Adji Sarr depuis mu dugg gendarmerie ba léegi parce que capitaine Touré xam nga kañ la xam ne affaire bi yaa quelque chose bi mu jëlee gendarme jox ko boole ko Adji Sarr parce que boobu yëpp amagul première plainte bi ne ko dem leen hôpital principal parce que hôpital principal ak brigade de recherche bépp plainte bu sénégalais mën a def étranger bu mën a doon hôpital principal ngay dem biñ génnee nag ñoom ñu forcé seen 4-4 mais ñoom duñ dem hôpital principal ci la capitaine Touré nga xam ne ki daw sii bu amee fitu désobéir gendarmerie ci boppam sant la nga bañ am na ñu nekk ci ginnaaw bi caaxaan ci la capitaine Touré xam ne ñii ci caaxaan la nekk même seet loolu ñu fa yóbbu dossier boobu kii boobu ñu fa yóbbu rapport boobu ñu fa yóbbu ne na xawma ay prélèvement xawma ay dul la dañ koo liggéey ci mbedd bi def benn médecin defalu leen te capitaine Touré xam na fañ ko liggéey pour wax la ne rek caaxaan yi ñu nekk ba rey ay Sénégalais kenn mus koo gis ci kër àddina kenn ku commencé a gis ci àdduna amul nga rey fukki nit ak nangam ki loo xam ne lépp capitaine Touré démontré na ko ci ay secondes ne leen ñii ay fen la ñuy def benn médecin joxu leen certificat médical lii ñuy wax ay amul du dëgg mais bi mu gisee Adji Sarr am fitu désobéir gendarmerie yow ma ngaa dem gendarmerie protocole pour mu teg la ci yoon ba pare yow gendarmerie ne la defal lii teg la ne la lii mooy yoon wi ñuy jaar nga ne du ma ci jaar